salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu suñ boroom yàlla subhaanahu wa taala dafa def weeru koor muy weer wi gën a sell ëpp solo ci at mi lépp ci biir weeru koor yàlla daf ciy jéggale ay bàkkaar ak ay njuumte di ci nangu tuubuk aji tuub ji di ci goreel ay jaamam ci safara ak seen lim nu mu mën di toll waaye nag am na juróomi nit ñoo xamante ni bii dinañ woor weeru koor di naafila guddi yi te yàlla du leen jéggal yàlla du nangu seen koor ak lu ñu jéem ak lu ñu mën di def juróomi nit ñooñu le ñan lañu ban bàkkaar lañu def ndax yow mii may dégg ndax ci ñoom nga bokk àndal ak ñun nga suivre topp vidéo bi waaye nag balaa ñuy door bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir assister ñu waaye tamit nga bës cloche de notification bi suñ borom yàlla subhaanahu wa taala dafa dig jaama mi njéggal ak yërmande ci weeru koor yàlla wax ci alxadiis alqudsi mu ni kullu amali ibni aadama lah illa sawm fa huwa lii wa ana ajzi bi doomu aadama bi bépp jëf bu mu jëf moo ko moom ba mu des koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp loolu nag dafay tegtale wàccuwaay bu màgg bi nga xamante ni bii koor amee na ko fa yàlla azza wa jal waaye nag am na juróomi façon nit yoo xamante ni bi yàlla du ko nangu ci ñoom te daf leen di xañ yërmandeem ba ci sax weeru koor juróomeel bi sax laa koy doore ku juróomeel ki kan la mooy kuy dënge di xañ xàq ñaari waajur di leen ñàkke teggin ndax dënge sa ñaari waajur dañ koy jàppee muy bàkkaar yi gën a màgg gën a bon tey dafay waral ñàkk ci àdduna di waral mbugal ci àllaaxira loolu moo tax ba képp koo xamante ne da ngay dënge sa ñaari waajur doo am njëggalu sa borom yàlla subhaanahu wa taala ba ci sax weeru koor suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci bàyyiloo xel moytandikuloo ko ndaxte dëngee sa ñaari waajur dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag fa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ni yàlla rëbb na kuy dëngee ñaari waajur ndax dëngee sa ñaari waajur daf lay xañ dugg aljanna te rot na ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni laa yadxulul jannata aaq kuy dëngee sa ñaari waajur kooku du dugg aljanna wala mudminu xamr kuy dëkkee di naan sàngara kooku du dugg aljanna wala mukadibun bi qadar koo xamante ni bii gëmul dogal daf ko weddi kooku du dugg aljanna kon képp koo xamante ni tamit dafa fanaan tëdd te fekk ni ñaari waajuram am na kenn ku am njàqare ci moom di ko ñaan yàlla li ko war mooy mu dabaatal boppam ci ni mu gën a gaaw ku ñeenteel ki mooy naan ko du sàngara ki ñu jublu fii nag mooy ki nga xamante ni bii bàyyiwul mooy yàlla gi benn yoon dafa dem ba am fitu sax di naan sàngara ci guddi weeru koor day wóor ba cëg gi bu dogee di naan sàngara ci guddi gi ba mel ni sax wóorul woon kon képp kuy def lu ni mel du am ab yool ca kooram ga waaye tamit du am njéggaluk suñu borom yàlla subhaanahu wa taala ndax sàngara mooy ndayu bon bon yi képp ku ca tàbbi daf lay may fitu ngay def yeneeni mooy yàlla képp ku màndi tàqalikook sagoom daf koy yomb muy def yeneeni bàkkaar yoo xamante ni bi du ko def bu ànd ak sagoom lu jëm ci wàllu julleem ak kooram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu jàngal mu ni benn waay ci sama xeet du naan sàngara ñu koy nangul jullik ñeent fukki fan maanaam kon ku naan sàngara diiru ñeent fukki fan boo jullee boo wooree sa julli ga ak sa woor ga amul benn njëriñ ku ñetteel ki mooy kan taariku solaati amdan ki bàyyi julli te fekk moo ko tey ki bàyyi julli deesul nangu ci moom benn jëf du joxe azaka du woor weeru koor du aji màkka naam mi ngi joxe yooyu le farata waaye nag yàlla dafay màbb ay jëfam ndax bàyyi gi mu bàyyi julli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal mu ni li dox diggante nit ki ak bokkaale ak mu doonub yéeféer mooy bàyyi julli kon yéeféer bi bokkaale yàlla ndaka la mën a amee yoolub koor ndaka la mën a amee yoolub azaka ak yeneen yu dul yooyu ci jëf yu baax yi waaye nag loolu tekkiwul ni nit ki tamit dafay bàyyiwaale koor bàyyiwaale azaka ndax ki bàyyi julli bu ca tegee koor ak azaka ak mbugalam fa yàlla dafay gën a dublewu dafay gën a yokk waaye nag kooram gi malgré que ne bàyyi na julli dañ koy jàppee ni mi ngi joxe farata bu ko defee nag mbugalum bàyyi koor dañ koy yëkkati ci moom kenn du ko mbugal waaye nag yool bi ak payoor ga dafay sànku ndax dafa bàyyi julli te fekk moo ko tey ku ñaareel ki mooy kan qaati'ur rahim kuy dog mbokk ndax kat kuy dog mbokk du am yoolub kooram du am yoolub jëfam yu baax même sax bu ko taxawee defee ko ci nam gën a mate loolu nag li ciy firnde mooy suñu borom yàlla subhaanahu wa taala wax gi mu wax ni
فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. amul kenn ku gën a yées gën a bon kuy jël iñaan akuk mbañeel akuk coxor di ko wàcce wàccuwaayu miinante ak soppante ak yërmande ci diggante jegeñaale yi gën a jege wala ci diggante mbokk yi nga bokkal diine ci. loolu moo tax ba doyul waar kii dog mbokk bokk ci ñi nga xamante ni bi dañ leen di xañ yërmande yàlla ci fani weeru ngëneel wile di weeru koor. ku njëkk ki dañ koy mujjee wax moo di kan al mushahid, ku iñaan lool soxor lool bariw ay lool. kooku mooy ki nga xamante ni bi dafay créer ay xuloo di tàppaasaate di noonoowaate moo xam am na sabab moo xam amul sabab. xolam bi dafay fees dell ci kiñaan akuk noonoo tey dafay tay di xuloo ak nit ñi di leen tàppaas moo ko ca jublu di dogoo ak i mbokkam di dogoo ak ay xameem. loolu moo tax ba moom tamit dañ koy xañ yërmande suñu borom yàlla subhaanahu wa taala xañ ko yool bi ci weer wu màgg wi. yow suñu borom yàlla subhaanaka wa taala it ñoo ngi lay ñaan yàlla na nga ñu defal barke ci weeru koor bi, yàlla na nga ñu dimbali ci ñu woor ko waaye tamit ñu taxawe naafile. yàlla boo ñu boole ci ñi nga xamante ni bii dañ leen a xañ sa yërmande yow mi nga xamante ni bii yaa di borom mbindeef yi. kon mbokk yi su nekkee ni kat vidéo bi neex na leen bu leen fàtte bés cloche de notification bi ngeen aimé waaye tamit ngeen abonné ci chaîne bi ngir encourager ñu ci ñu continuer. kon nag yàlla na yàlla sax ci di leen defal kaaraange di leen sàmm. dumtum bi hifdillahi wa riayati. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.